asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan di nuyu mbokk yëpp ñaan suñu borom ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu ko. mbokk mi laaj julli ci école catholique ak ab église ndax daa dégg ñu ne jumaay Masaalikul Jinaan bi ñu koy ubbi am na ci mbokk yoo xam ne ci biir ab église lañ doon jullee. julli ci église bu dee ngànt la dagan na waaw dañuy sib nag julli fa ci sa coobare ama benn ngànt nga taamu dem julli fa loolu sib nañ ko te bu fekkee ne fa nga jullee ci seen laltaay yàlla te mu doon église boo xam ne ña ngi koy jaamu ñoom su boobaa da ngay baamu ci waxtu maanaam dañ ko sib waaye du yàqu julli la bëgg wax donte ki ko def sax def na luy sib julleem di yàqu waaye su fekkee ngànt tax ñu julli ci nag boobaa dagan na te mel na ne loolu ñu wax ngànt la woon ndax barab yëpp daa feesoon ba amatuñ fa julli ñooñu ubbil leen te daa mel ne it du jàggee ne biir église ba la waaye day ab miir boo xam ne labbe yi ñoo ko moom waaye du jàggee ne jëmmi bâtiment ba église ba nekk nga xam ne ñooy jaamu foofu la ñu jaamoo waaye day mel ne rek ab pàkk bu ñu miir ci biir pàkk ba nag ab église ne fa bayal booba nag daa mel ne ci fa lañ doon jullee wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kitaabi yu te mooy ahlu kitaab ab chrétien wala ab juif bu rendi waaye waxul bismillah ak majuusi bu rendi te wax bismillah ndax lekk ko dagan na. majuusi yu lu mu rendi medd la mu jeex. kitaabi yu nag ci mazhab Malik liñ sàrt ci rendeem mooy na rendil boppam lam rendi na doon loo xam ne dagan na mu lekk ci moom ci diineem te rendi lu ko ab xiram bu ci yooyu dajee rek bu rendee lam rendi julli sañ na ko lekk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dox mbokk luy àtteem ndax farata la ndax daa dégg nee na borom xam-xam bu wax ne dog mbokk lañu tere kon boo toogee te dogoo ko rek dafa lu aay. waaw jokk mbokk de jokku mbokk moom farata la bu gën a jege gën a nekk farata ñàkk a jokk nag ak dog la ndax ñaar yooyu fi jokk ak dog ñoo fi am amul lu ne ci diggante bi mbokk gi moom da nga koy jokk maa nga dog ko jokk mbokk nag ay anam yu bari la dox seeti sa mbokk ci la waaye am na yeneen anam yu mën a jokki mbokk fexe ba réeréewu sa mbokk li war sa diggante moom di ko def loolu jokk la nit ki mën naa soree ba teewut mu jokk mbokkam rawatina su jamono ji nga xam ne jumtuwaay jokkoo yi bari na kon jokk ak mbokk farata la dog ko dafa xaraam bokk ci bakkaar yi ma gis sax nag duñu wax nag ne diggante dog ak jokk daa am leen lu fi am moom da ngay jokk mbaa nga dog ku jokkul dog na ñaar yi ñoo am waaye wax ne toog naa jokkuma ko waaye doguma ko loolu mëni su ko xam waaw ak mbokk dañ koy boo ko jokkul yaa ko dëkk ndax boo ko jokkul mu taxaw te bu taxawee kon dog nga ko kon du ñaar yoo xam ne daa am lu ne ci diggante bi koo xam ne jokku ko waaye dogu ko waaw ku jokkul dogu na ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku ne ci barab du jaay waaye moom dong moo fa nekk nee na bu julli jotee lu mel ne tisbaar nee na bu tëjee client yi dañ fay nekk te bu tëjul ndax day tëj julli ji wala mën naa toog ba bu wàccee door a julli. waaw li gën de mooy mu julli ci bopp waxtu waaye féeg muxtaar mi jeexut moom fu mu fi julli baax na doon de bopp waxtu way gën am maa nag wéy di jaay ba muxtaar mi jeex mu door a julli moom loolu daganut ndax joxe àq yàlla ji moo gën a yey te sëriñ mag bi radiyallahu anhu daa waxoon ne ku julli dox sa digganteeg say soxla da nga jariñu ci julli nga jariñ ci soxla yi waaye ku soxla yi dox sa digganteeg julli doo jariñ ci dara ci ñaar yooyu kon bu julli jotee na tëj bu mënta am ku ko fa nekk ba julli ndax julli yàggut tëj boobu muy tëj joxe farata yàlla ji mën naa tax lépp lu mu jaayati mu barkeel waaye bëgg a jaay ba tax tëjut ba julli ga romb ko mën naa tax lu mu jaayut barkeel wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli ba mu yàgg ab xale ñëw gaanuwaay ci yéreem yim sol wala ci sajaada bi muy jullee nu muy def. waaw bu fekkee ne day waxtu wa yaatu na te man koo dindi nga xam ne ndox mu ko dindee wala mu wut leneen am na day dagg julli bu waxtu waxatee nag ba nga xam ne bu doon dagg julli gi ngir soppi ko waxtu wi raw ko wala xam na ne bu daggee julli gi it ndox moom fóote amu fi wala amut lu mu dindee sobe si daal su waa day àggali julli
wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne naafila ak bëccëg dañ koy yalu, naafila guddi ñu di ko bëral. mu gis nag ne naafila yi topp ci julli timis 2 rakka wala juróom-benn ñu bari ci nit ñi dañ koy yalu. mu laaj ba xam yalu gi ak bëral gi lu gën. waaw noonu mu ko waxee la, julle guddi naafila guddi yi bëral moo ci gën, waaye sañis na ko yalu nag. naafila ak bëccëg nag bu amul te xutba moom itam dañ koy yalu. kon ñaar rakka yooyu ñu julli ginnaaw timis ci naafilay guddi la bokk, kon bëral gi moo gën, waaye sañis na ko yalu it nag. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa dox diir bi nga xam ne ku ko dox sañ a wàññi julli, mu ne waaye moom nag bi muy tàmbali yéene wutoon. muy laaj ba xam ndax yéene wàññi ci booy tàmbali tukki ab sart la ci war a déet. déedéet, yéene sart la ci booy kabar nga yéene wàññi. ki yéene matal moom ci kabar buy kabar kooku daa war a matal, waaye lii tax ñu wàññi julli moom sart yi daje ci mooy mot masaafatul xasri te tukki bi du tukki bu dagan. su boobaa nag moom wàññi julli sunna la, moo xam ba ngay tàmbale yéene woon nga ko wala yéene woo ko. waaw waaye julli gi moom boo koy kabar moom da nga koy yéene wàññi door sañ a wàññi. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñuy noddu fekk la nga yor jukkib alxuraan di jàng wala ngay jàng xasida wala yu mel noonu, ndax da nga ko war a bàyyi te déglu noddu gi wala sañ ngaa wéy wala waxat la ñuy sere wala daal luy àtte bi yooyu. noddu de dañoo santaane buñ koy def yow miy dégg nodd gi ngay nett li noddukat bi wax, mooy nga ànd ak noddukat bi lu mu wax nga wax ko. xëy na da koy wax ci kaw moom yow nga wax ko ndànk. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle, moo tax borom xam-xam dañuy wax ne ku doon jàng alxuraan sax bu nodd gi ñëwee dañuy bëgg nga dagg ko, nga dagg njàng mi def ndigal lee, su ko defee wéy ci li nga doon def, ndax du ko yàq. mën ngaa taxaw bu nodd yàggut, noddukat bi lu mu wax nga wax ko, bu noppee ñaan ngi ci war a teg nga teg ko ci wéyal sam njàng, su ko defee ñaari yiw yëpp nga am leen. loolu nag lu ñu sopp la ci mazhabu yow Malik ak ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. nett li ak nodd dañ koo sopp. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy dem ci ay chrétien di fa faju te doy hôpital, maanaam daal ay njabar la mu ni mu waxee daal moo ko déggee ay jabar lañ yoo xam ne ay chrétien lañ. jabar bu doonu julli sax bu tuddoon ne julli sax dem ci dagam rawatina bu dee yéefar. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am kër gum jëndoon, waaye nee na jënd ko ngir dëkk ca. muy laaj ba xam ndax kër googu asaka dana ko ci war wala déet. kër ci bagage yi la bokk, li ñu tuddee ay marchandise nag li tax asaka war ci mooy yéene ca commerce. bu fekkee da koo jënd ngir bëgg koo jaayaat, nga xam ne fi mu ne nii marchandise la moo xam ne day wari client, su amee client jaay suba marchandise la comme marchandise yi ku yor boutique. bu at mi day xayma marchandise ma boole kook li ñu yor ci xaalis génne ko asaka. bu fekkee nag da koo jënd rek ngir denc ko alalam, kooku asaka du ci war, ndax du marchandise moo xam ne commerce ko tax a jóg. su ko defee nag saa bu jaayee kër ga njëg ga da koy denc at asaka du ko ca war. waaye bu jàppee nag ne marchandise la fi mu ne nii da ko yéenee jaay, nga xam ne marchandise la mi ngi wër client pour jaay ko, su waa léegi marchandise la. marchandise nag saa bu waxtu asaka jotee booy xayma say bagage da nga koy xayma waale boole ko li nga am ci alal nu mu toll nga génneel ko asaka. mooy xool nag ba xam bu jàppee ne marchandise la fi mu ne dafa wax na ci wax ji ne su ma gisoon prix jaay kon day mel ni marchandise la ko jàppe man naa ma ngi wër client, kon su gisee jaay suba nag marchandise la ci marchandise yi. kon at mu jot saa buy xayma war ay bagage am war na koo xayma wala su jàppoon rek na nag da koy denc alalam waaye jubluwu koo jaay, xëy na nag dee ba ci kanam soxla dab ko wala leneen mu door koo jaay, waaye jamono yi ñu koy denc moom amut yéene jaay ko, su boobaa moom alal la joo xam ne bagage la te commerce taxu koo jóg, li ñuy tuddee xëñ ya ci lay dugg. waaye ni mu waxee nii day mel ni marchandise la ko jàppe ba amee client jaay ko, kon jàpp ne bu at mi dee buy génne asaka war naa boole ci li muy xayma waale nu njëgg a toll xiimay barab ba ak li mu am ci alal mu boole ko génne ko asaka. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne ilimaan da ko rawee 3 rakkaat ci tisbaar, muy laaj nee na buy julli bu imaam salmalee bu amee indee benn rakka day toog taaya wala nu muy def.
waaw saa boo xamee ne ilimaan benn rakka ngeen am bu sëlmalee da ngay indi benn rakka jàng ca Faatiha ku saar toog taaya boo taaya ba noppi jóg mooy sa ñaaru rakka nga indi benn rakka jàng ci Faatiha ku saar rukkoo sujjóot jóg indi benn rakka jàng ci Faatiha képp bu doon timis it noonu ñu rawee la ci ñaar rakka imaam sëlmal na benn nga ànd ak moom da ngay indi beneen jàng ci Faatiha ku saar béral ko toog taaya boo noppee jóg indi beneen rakka jàng ci Faatiha ku saar ca kaw toogaat taaya sëlmal wallahu taala alam. mbokk mi laaj lu jëm ci wasiya nit koo xam ne buy faatu dénkaane sulus alal bi nga xam ne moom moo ko moom daa gis ne alxuraan saa buy wax rek day wax min ba'di wasiya te gis ne nit ñi bàyyiwuñ ko xel muy laaj luy àtte bu sëy boobu. wasiya ci mazhabu Imam Malik ak jumhurul ulama sax lu ñu sopp la waaye nekkul waajiba lu ñu ne àq yu aju ci néew bi bu fekkee dafa amee ay bor yu ñu war a fay te xamuñ ko war naa bind wasiya leeral bor yooyu bu fekkee dafa am asaka ju mu waroon a génne te génne wu ko war naa bind wasiya ngir ñu génne ko ci boobaa duñ ko génne ci sulusul mal wala ci alal ji lañ koy génne jépp ko wasiya bu fekk bu war mooy lu mel noonu kon leeral ginnaawam àq yi nga xam ne ameel nañ ko ak ñim ameel amma wasiya ne sama alal nañ jox diw ak diw ci ñoo xam ne waruñoo doon loolu lu ñu sopp la waaye nekkul waajiba xëy na loolu tax ñu bari am ba tey am na ñu koy def nag seeni jarbaat wala seeni jegeñaale yoo xam ne ñu dëkkoon ak ñoom ñu bind wasiya ne bëgg naa ci jox nañ leen jox nangam su boobaa ci sulusu alal lañ koy génne bu ñu xaajee bu ñu fayee bor yi génne yépp la ca des ci alal dañu xaaj ko ñetti xaaj ki faatu moom sulus bi lu mu ci dénkaane lu ne ci lu dagan dañ koo war defal la ca des ñu dool ko miraas wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ab xaritam da ko jox xaalis ngir nee na ñu ànd liggéey luñ ci am ñu séddoo bénéfice ba muy laaj ba xam ndax loolu dagan na wala déet. waaw am na anam gu dagan mooy nit ki sañ naa jox nit xaalis ne ko demal nga liggéey muy dem yaxantu wala yu mel noonu fekk la nga ko jox capital la ci misaal mu jox ko 2 millions ne ko demal nga liggéey ci mu dem ab dëkk feneen wala fu mën a nekk wut marchandise wala daal di ci liggéey dema dem ba at mi dee wala diir bu ñu waxante woon jot mu ñëw delloo si capital bi day delloo borom 2 millions la su ko defee nag bénéfice ba ñu séddoo ko ci anam gañ dëppoo woon moo xam dañ koy séddoo ci digg bi ku ne 50% wala diw day kii moom 40% kii moom 60% wala daal lu ñu juboo rek anam googu dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na nit ku faatu bàyyi fii ak njaboot ñu miraas ko ba noppi nag tooleem doon bayee nee nañu bàyyi ko fa miraasuñ ko ku bëgg a bàyyi ñëw jox la nga bàyyi muy laaj ba xam ndax loolu dagan wala déet. bu fekkee ne moom mi faatu de moom moomoon suuf sa la gën mooy ñu miraas ko ku ne xam lam ca moom ndax bàyyi ko noonu ba kañ ñooñu ku fi bàyyi ñëpp mën nañoo faatu seeni njaboot ne fa te duñ xam nu àq ya demee ndax ku faatu it sa wàll woon ci amoon dafay des sa njaboot war koo jël mën nañu dem ba jëmmi jamono ñu néew ci ña ko moomoon des fa ña ca des faatu bàyyi fay njaboot ka fa des jàpp ne moo ko moom lëntu yooyu ci am nag moo tax li gën bu ñu faatoo lam moom lépp nañ ko miraas waaye li ñu fay bàyyi it ñu jàppee ne waqfu la kenn moomatu ko bu ñu ko xasee def waqfu na nga xam ne kenn du ko moom kenn du ko sañete jaay kenn du ko miraas anam ba juboo ci ne ca la nit ñi jariñu ñu bind ko mu leer teg ko fu wóor su boobaa mu dagan te fekk it ña ko seq di ko wax ñëpp di ay mag mu kàllaf yoo xam ne seenu sañ na ñoo dogal ci seen alal loolu bu amee dana mën a nekk waaye nañ ko bàyyi noonu rek loolu bari na bu nee ba ca kanam mën naa andi lënt dem bu mujj duñ xamati ku moom tool yi yooyu mel nag moo tax lislaam day bëgg ñu miraas nit ki lam moom lépp ñu jox ko ña ko yeeyoo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku dul julit bu amoon doom woo ay julit ñëw ñu di ko tuddal muy laaj ndax loolu dagan na ak ndax yan àq moo dox diggante julit ak ñu dul julit buñ dëkkee tuddal ku dul julit doomam de bu fekkee ne turam koy jox du turu bokkaale te it duñ ko tudd ci anam goo xam ne doxiinu seen diine la ñu lislaam baaxoo tudde lañ ko tudd dara nekku ci ndax loolu ci jëflante yi dafay la bokk. laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim albir wal iqsaat yëpp la ciy dugg jëmee leen ak mbaax maandu jëm ci ñoom loolu lislaam du ko tere bu fekkee ne ñoom
doonuñ ñoo xam ne ay muhaariboon la ñuy xeex ak jullit ñi di jël ngànnaay jëme ci jullit ñi bëgg leen a faagagal jeqee wëllëre yooya lan daal la bañ lu leen di jàppale seen diine. kon seenu relation diggante jullit ak ku jullit en tant que ay nit mën nañoo jëflante jaxasoog àdduna ci jaay ak jënd ak jëflante yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na jëflante yahudi madina yi bi ñuy génn àdduna mbubbum daa fekk ñu tayle ko ci ab dugub jum leboon ab yahudi yi kon mi ngi doon jëflante ak ñoom. kon ci yooyu jullit lislaam du ko tere waaye li muy tere mooy nga jëflante ñoom ci loo xam ne dañ cay dëgëral seen diine bu ñu wootee xew-xew woo xam ne seen diine lañ cay moo ko woote moom bu leen ci wujji waaye xew-xewu aada ñu am ngénte ñu amu kéet mu am ab dëj nga dem fa jaale leen te bañ ñaanal ki faatu waaye jaal kii dund ndax la ngeen seq loolu lislaam te daw ko ci jëflante yu rafet yi mu bëgg ñu di ko def diggante nit ay nit ci la bokk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom day faral di wërd waaye nag gëmmeentu tax muy léeg-léeg mu naan kafe ak jóg di dox kon ndax wërd di dox di wërd ak di naan kafe ci biir wërd yi ndax dana ko yàq wala déet. wërd bu dee wërd maaxoos bi nga xam ne sëriñ bi moo ko santaane radiyallahu anhu bokk na ci ay sartam yi sarti mat ñu ci sopp nga xam ne dañu bëgg su ko nit ki mënee mu def ko mooy mu jublu xibla toog jublu xibla loolu mooy li gën. waaye nag bu ngànt amee sañ nay dox di ko def sañ naa jublu neneen ci ngir ngànt waaye bu ngànt amul moom li gën mooy toog jublu xibla bokk na ci it nit ki bañ a soxlawoo occupé wu ci dara kuy naan kafe moom soxlawoo leneen la kon di déglu ab rajo wala di xool dara ak di naan ak lekk ñooy am yu mel noonu moom li gën nit ki buy wërd mu bañ ko def man naan kafe njëkk muy tàmm wërd xëy na ngir yow waaye bu toogee di wërd nag mu toog di wërd su dul ne ngànt am na muy jóg di dox wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dugg ci jàkk fekk ilimaan rukkoo mu gis ne am na fa ci sàppe su mujj sa fu mu mën a dugg waaye bala fa àgg imaam siggi ci rukkoo bi te kon day ñàkk rakaboo mu ne ndax sëñ naa rukkoo njëkk muy àgg ci sàppe yi. bu fekkee sorewuñ nga xam ne diggam ak sàppe sa ñaari sàppe rek ñoo fa xaj ne fi mu taxaw daal ak fa sàppe sa nekk ñaari sàppe xaj nañ ci diggante bi bu dee lu toll noonu sañ naa rukkoo fa mu nekk day kàbbar armal rukkoo ngir fekk ilimaan su ko defee ànd ak ilimaan sujjóot bu siggee ba taxawaat ci rakkaa ba ci topp mu dox nag dugg ci sàppe sa loolu lay def bu fekkee ne sañ na loolu bu fekkee ne jege na waaye bu soree nag nga xam ne dox lu ba day kàbbar ba noppi doxaat lu bari jëf ju bari day yàq ak julli waaw du ko sañ faaw day dem rek lu mu fa fekk jël xam ne loolu yàlla dogal waaye bu fekkee daal digg mag sàppe si lu toll ci ñaari sàppe rek ñoo xaj ci diggante bi nattale ay 3 mètres yooyu daal xam naa lu sori loolu su boobaa sañ na kàbbar daal di rukkoo ngir ànd ca rakka booba su ko defee nag day taxaw ci ginnaaw foofu mu nekk ba rakka booba noppi ba mu jógaat bu jógaatee nag ci lay dox dugg ca diggante boobee nga xam ne fa la war a dugg ngir dugg ci biir sàppe yi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bi ñu ubbi jumaay Masaalikul Jinaan dañoo gis ne imam bi mi ngi tàmbalee a'uudu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim muy laaj ba xam loolu lu ko waral. waaw lu ko waral dëgg di wax dëgg yàlla moom xawma ko dëgg-dëgg waaye xam naa ne imam bi daal boroom xam-xam la ab maliki it la it ci masab Maalik la nekk boroom xam-xam la it nag xam na li ci masab bi wax xam naa lu tax mu def ko nag xawma ko moom dëgg-dëgg wallahu taala alam.